dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko bés bi le jour di kàtt naka ci départu Macky Sall naka tourné na le 2 boobee nag la ñu war a tabb nga xamante ni si moo di président bu bees bi di cinquième bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moomee nag ni ki tey lañ koy dëj ci siisam siisu président de la république moo war a doxal naka réew mi ci diiru juróomi at yoo xamante ni moom Bassirou Diomaye Faye moomee moo fas yéene diriger li nga xamante ni ci moo di réewum Sénégal gannaaw naka ba ko Sénégal yëpp dal dee fal ubbil yéene kaay bi Macky Sall naka gaaja defal nañ ko nataal ne naka ab gonek pël la woo xamante ni si fa mu doon dundee moo di naka ci dëkkub séeréer ci diggante ascension décadence ak renaissance nag yéene kaay bi xëy na see taxañul bëri la guerre fratricide naka su Wade ak Idi ak Karim Wade léegi kaay bi naka ma arde gagner des élections naka jekk naka bëgg gagner élection la Macky Sall nekkee woon grande réalisation ak grande dérive yi nga xamante ni si Macky Sall jot da koo def ndax tam am na lu bëri yu yàqutef yoo xamante ni si am na ci nguuram googu donte naka yéene kaay bi nee na réalisation yi bëri na bilan socio économique mitigé ndax itam am na lu ci ñuul am na lu ci weex yéene kaay bi lépp newul naka cocc naka li newul cocc naka moo di souveraineté alimentaire bi nga xamante ni si la mu ca bëggoon yëpp daal du am ndax reporté nañ ko ndax itam si ndoni Sénégal bu nëgëri naka li muy dundee daanaka da koy jéggaani te moonte naka bëgg-bëgg président de la république moo di woon ñu fexe rek ba la ñuy dundee naka ñu bàyyee ko ci réew mi ba mu doy sakk waaye loolu naka mujjewul da doy yéene kaay bi di bés bi le jour xëy na koo fësal nee na fi ndooni naka daanaka si Senghor ba nëgëni am na ci passation de pouvoir boo xamante ni daanaka mosuda am yéene kaay bi ne démocratie ak liberté saccagé démocratie bi nga xamante ni si gars yi dañ koo joggati yàqate ko ba fi ndooni daanaka kenn xamul fooy teg sa tànk ñu teg suñu tànk feneen ñu teg ko ci 2 minutes nag pour lire l'essentiel nee na présidence de la république Diomaye Faye moomee niki tey ji naka lañ koy teg loxo ci midi boobee naka la fas yéene jël siisam boobee teg si naka fas yéene déroulé moom Bassirou Diomaye Faye naanaka nag boobu leen daje ay gan yu bëri naka ñu ngi ko fay xaarandi ubbil yéenekaay bi dikkaat na ci leneen te moo di cocaïne bi nga xamante ne si jàppaat nañ ko lu tolloog naka ci corridor Dakar Bamako naka drogue woo xamante ne si 90 kilogrammes jàpp nañ ko naka loolee naka ñu koy xayma ci milliards yu bare bare ñu wax ci yéenekaay bi naka ak libération yéenekaay bi dikkaat ci nomination décriée par Kabilou Touré yéenekaay bi ne Sonacos naka yooyu les nominations yi nga xamante ne dañ koo def amul lenn loo xamante ne ci teg na ci yoon ñu koy ñaawloo ko naqarlu ba tey ci biir yéenekaay bi di libération di xëy xamal ne mbiru Seydina Mohamed Diop bu ñuy faatoon foofee ca Pikine nag yéenekaay bi xëy na see joxe xibaar bu dëgër kàkk na nee na lu toll ak juróom benn policier yoo xamante jamono ji ñoo ngi ca garde à vue ca dikk ndax jàpp nañ ne ñoom ñooñu faatug Seydina Mohamed Diop seen loxo setu ca nee na naka ca service commissariat bu Pikine ñoom ñëpp naka visé nañ leen lañ leen di toppee moo di wàllu meurtre maanaam faat nit ci loo xamante ne si tegewul dara ci yoon embarqué par la mise en cause Seydina Mohamed Diop naka moom kondi woon nañ ko ca technopole bi ba noppi naka dóor ko fa dóor yu métti yoo xamante ni si moo tax mu ñàkkee bakkanam da ngay seet jëf ju ñaaw jooju rek témoignage yu doy waar yi nga xamante ni si ñoo accablé ñi nga xamante ni si dañoo njort ne ñoo jëf ju ñaaw boobee naka di ay takk der yéene kaay bi di libération dikkaat na ci leneen moo di président Bassirou Diomaye Faye bi ñu war a installé niki tey ji naka ci fonction am niki tey ji ci talaata ji beneenu ko air boo xamante ni si ubbeeku na Moustapha Sarré la mu xam le nag nee na du doon cérémonie bu xaw solennel boo xamante ni si la tay topp moo di directement naka soobu ci wàllum liggéey bi la ñuy xaar Birame Souleye Diop ci biir yéene kaay bi dina président de la république na soxla naka toutes les compétences naka yi nga xamante ni si moo nekk ci wetam ngir mu mën a dérouler li nga xamante ni si moo di bëgg-bëggam ci réewum Sénégal premier ministre nommé naka dans les prochaines 48 heures maanaam si diirub ñaari fan danañu dal de teg li nga xamante ni si moo di premier ministre bu Sénégal naka ki war a feggoo ak Bassirou Diomaye Faye ngir rek liggéey bi nga xamante ni si moom lañ leen sas naka ci bopp réew mi ñu mën koo motal te du am benn ko jafe-jafe mbir yaa ngi noonu naka Sénégal amaat naka beneenu président bu bees naka ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg